beneen laaj bi kii moom nee na nan lañ koy firilee bayti bi nga xam ni Cheikh Abdou Qadir wax na ko ni ana cheikhun wa saalihun wa waliyun ana qutbun wa qudwatun lil anaami. waaw cheikhu dafa ne ana cheikhu man sëriñ laa. cheikh buñ ko waxee ci tasawuf mooy daraja joo xam ni daraja ju kawe la ci yoonu tasawuf. moom moo gën a kawe li nga xamante ne moom mooy xalifa ci tasawuf. xalifa moom moo gën a kawe li ñu tuddee murshid. murshid moom moo gën a kawe li nga xam ne moom la ñu tuddee muridu taalib. te murid moom moo gën a rëy li nga xam moo gën a ëpp daraja li nga xamante ne moom mooy saalik la. xutbu na moom moo leen ëpp daraja ñoom ñëpp. te mu ni fii man sëriñ la maanaam cheikhu la wa saalix la. saalix maanaam mooy jaam ju baax joo xamante ne dafa tënku ci njàngale borom bi subhaanahu wa taala tënku ci alxuraan ak ci sunna kooku mooy saalix. wa waliyun moom waliyi la. waliyu mooy ki nga xam ni yàlla moom na xolam ba leneen xajatu ci kutul boromam subhaanahu wa taala. bokk na ci melakaanam wala ay njagleem nga xam ne yàlla daf koy aaralal boppam. képp ku ko attaqué guerre yàlla attaqué la. képp koo xam ne bëgg na koo suufeel yàlla toroxal la te yëkkati ko moom wali. beneen bi ci toog mu ne ana xutbun moom xutbu la. xutbu wax nañ ne moo féete yooyu yëpp kaw. xutbu moom martaba yi nit ñi yi ñu am yëpp ci wàllu wilaaye xutbu moom moo ci féete kaw. mu teg ñu wa qudwatun lil anam maanaam royuwaay la ci jaam yi maanaam jaam yi dañuy roy li nga xamante ne moom mooy njàngaleem ak jaar-jaaram parce que indiw fi lu bees lam fi indi mooy jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale alquranul karim teg yoon ji nga xamante ne saxaaba yi sell yi tegu woon nañ ci wallahu taala aalam.